bokk yi ñuy seetaan yëpp di leen siyaara bu baax a baax di jaajëfal sëñ Maam Mor ak bokk yi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey bi yëpp ni ko sëñ Maam Mor waxee rek ñi ngi fii ci Al Azhar soxna May ci bassin bi di wéyal liggéey boo xam ne Touba ci kanam tàmbale woon na ko at yi ñu weesu yëpp yaakaar naa ñi ngi ci ñeenteelum at suma juumul toll ci ni mu ko waxee addu fan sabian 7e promotion lañu war a génnee nii te incha allah dese nañu yeneen ñaar ci biir at mi ni mu ko waxee rek formation bi Touba ci kanam dafa gis ne noonu tur wi tudd dañoo bëgg Touba jëm ci kanam Touba nag bu ñu bëggee mu jëm ci kanam la war a jiitu day jiitu rek te mooy xam-xam xam-xam itam bu ñu ko waxee jàng alxuraan bu dee ci ñun jullit yi mooy ci li ci jiitu ñu gis ne dëkk bi moom macha allah ay daare alxuraan moom am na fi bu baax a baax daal waaye nag jàng kenn ku ne xam ne jàngale kenn ku ne xam ne métier la du kum neex rek nga jug def ko di ko defee nam la neexee waaye dafa am ni métier yépp amee ay loi yoo xam ne moo ko régir nga xam ne dañoo wax ne nii lay demee ab xam-xam la daal moo tax Touba ci kanam gis ne ngir mu liggéey ci développement xam-xam ci dëkk bi te mooy li jiitu faaw mu jàppale jàngalekat alxuraan karim yi daara yi seen bopp mu jàppale leen ci dimbale jàngalekat alxuraan karim yi ci wàllu formation ñu ko sëñ Maam Mor waxee formation bi ñu tànn matières yi nga xam ne dafa concerner directement daara te ba ca jiitu mooy xilmu tajwid ndax alxuraan la ñuy jàngale te alxuraan dafa am anam gu ñu ko war a jànge boobu tamit ñu dugal ko seet ñu ko man ci doomi dëkk bi ci borom xam-xam yi aju ci yoon wi ñoom ñoo fi ñëw di leen ko defal mu war a diire nag weer incha allahu taala maanaam lu mu néew jàngalekat yi danañ fi teew diirub weer alxamis ak ajjuma ju jot la ca topp ci matières yi mooy ilmu nafs tarbawi mooy li ñuy wax psychopéda xale yi ñuy jàngal faaw ñu xam ñooy ñan nan lañ leen di saytoo loolu tamit ñu gis na mënta ñàkk ñu intégré ko ci formation bi waaye dugal li ñuy wax al idaara al madrasiya ndax daara école la dafa laaj session administration bi nan lay demee nan lañ koy téye ba nga xamante ne lépp dana jaar yoon loolu tamitam ñu dugal ko waaye alxuraan yi ñuy jàng yan méthode ak yan voie moo gën a gaaw pour xale bi mokkal loolu tamit ñu dugal ko ba nga xam ne xale bi léegi buy dugg si ci daara ji ki koy jàngal moom xale bi ci boppam ak ay waajuram mën nañoo xam ne bu soobee sunu borom subhanahu wa taala bu fi defee di yërub sàngam liñ bëgg ci moom day daal di sotti loolu turuxu taxfis moom moo koy def ci anam yoo xam ne dootu àndatek fitna la xewoon ci daara yi mettital yooyu yëpp danañ jox jàngalekat yi ci formation bi ay technique yoo xamante ni buñ ci jaaree xale yi danañ mokkal liñ bëgg ci ñoom dana am te fitna du ci am fitna nag bokkut ak coono njàng moom faa mu am coono waaye fitnaal bi ci daan am yooyu yëpp da ciy daal di génn kon formation bi loolu mooy li nga xam ne moo ko tënk mooy matières yi nga xam ne moom la ñu def nii fii ci classe yi teewul nag am na yeneen ñaari matières yoo xam ne moom conférence lañ koy def te mooy lu jëm ci wàllu yoon ndax kenn ku wax daara wax wàllu yoon ndax xale yi ñuy yor ak xale yeeg yu mel noonu léeg-léeg ak jafe-jafe yi ñu ciy dégg waaye ku wax daara tamit wax wàllu wér-gu-yaram ndax xale yi ñuy yor xale moom moo wér-gu-yaram moom dañ ko war di toppatoo bu baax a baax te ki leen di yor nga xam ne moom la ñuy nekkal li ëpp ci seeni waxtu war nañ ko cee jox ay xam-xam yoo xam ne lu gaar xale bi ci wàllu wér-gu-yaramam dana teel a xam ne kii kat lii la bu ko defee lañ ca war a def dana xam yan yoon lay jaar pour def ko lii daal ci tënk mooy matière yi nga xam ne moom la Touba ci kanam jaare ko ci commission bi nga xam ne sëñ Maam Mor mi moo ko jiite mooy al ilmiya wa saqaafiya nga xam ne mooy toppatoo lépp lu jëm ci xam-xam ak culture ci Touba moo ko war a lijjanti nu ñuy defee ba mu jëm kanam mu gis ne naam baax na lool dem ci daara yi di leen tabaxal ay mbaar yu ñuy jànge di leen tabaxal ay bërëbu suturlukaay di leen tabaxal sëriñ daara yi ay bërëb yu ñuy dalloo ay néeg loolu moom duñ ko bàyyi mukk insha allahu taala waaye nag loolu dafa jëm rek ci lu matériel waaye nag li jëm ci li leen tax a jóg muy njàng mi mu am qualité jaar ni mu war a jaare loolu boobaa day laaj nag kii jàngale ci boppam am ni ko sëñ Maam Mor waxee kafaa bi am capacité mu nekk koo xam ne apte na pour jàngale ndax jàngale métier la ni ma ko waxoon léegi mooy sax métier bi gën a jafe ci métier yi ndax yow da ngay liggéey ci doomu aadama te doomu aadama dafa fort dafa xaw a sensible itam kon yow mi ko yor war ngaa xam ci yenn anam nga ko yore loolu rek moo waral ñuy def dawra bi biñ ko tàmbaleeg léegi yaakaar naa fi mu ne nii bu ñu àggul ci formel war a mën a toll ci juróom-ñetti téeméeri sëñ daara yi jege nañ ko yaakaar naa ren jii moom bu ñu àggalee lu mu néew li ëpp ci sëriñ daara yi dëkk bi moom dana fekk jaar nañ ci formation bi kon loolu rek moo tax a jóg formation bi ñuy lancé appel bi ci mboolem sëriñ daara yi nga xamante ne soxla nañ ko ne yeneen a ngi ñëw ñu bàyyi ko xel boo ko defee ñu ñëw ci lépp Touba ci kanam doy koy def moom mooy warlu lépp
ñoom ñëw jàng rek lañ ci am ndax loolu moo tax a jug liggéey bi bu ñu wootee taalibe Sëñ Tuubaa yi ñu defal Sëñ Tuubaa ñu defal ko Sëñ Tuubaa fi mu bëgg mu dellu ci taalibe yi te mooy ñu xam am man ba mën a jaamu suñu borom mi nga xamante ne ni jaamu ko rek moo ñu fi indi kon ci tënk rek loolu moo doonoon kàddu yi ñu di leen sant leen gërëm bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah.